ñew na it fi pour dalal personnel bi parce que umpeleul kenn ne amna wèr yo xamné jot nañ ko tok té fayé ko wuñu ko muy gulet état di amal ay arrière ci ay ndaw yo xamné dañuy xey ci liko waral nak dina ci communiquer wax dal dafa jotul motax wax né bu ko kenn wax motax li gëna am solo du explication bi ndax bu dalon ministre bu munte dal lima fa fekkon mënul ludul constater des gars rek waye luñu war tay moy li sen ak ak sen yellef ma taxaw fi pour sam ak ak yellef liggey kat ci man la ko wara tambalé té fasiyé na ko def motax def nañ audit du personnel physique niko njitu rew mi santé ak premier ministre jotna résultat yépp dugal na dossier bi inshallah may japp ne fi la kay fan yu new wala du gën ko guddou ay semaine yu new dina ñu rentrer dans leur droit ma len di encourager di len ñaax ñu japp ci rek inshallah merci da wul di ngeen communiquer par rapport ak li nga xamne ñu waaw lool dinañ communiquer parce que lool tamit lool lañu su njit rew sante lool le premier ministre sante man sax xawna ci yek ci communication waye dafa di lo xamne xawna jégué dayo bala nga ci wax il faut nga leer lu d'abord sa bop pour mën ko leral nit ñi waye lolu ñewuma fi parce que ñom bu ñuy joyatu man dama wara ñew pour fomp sen rongoñ ñewuma fi pour joyatu wala amna fenen fi mu ko waré def bu mu ko naré def it lima war moy massaw len ak dalal sen xel opinion nationale mom en tout cas bala ñi fay wala bok bu ñi fay be paré dinañ taxaw wax len fan lañ fekkon bir mi waye xawna jigi dayo merci.